asamaan amal suuf amal ndox amal ngelaw amal njanaaw amal garab ak lépp la nga xamante ne ji mu ngi ci diggante asamaan ak suuf wante bi mu defee loolu noonu yëpp dafa am lu mu ci namm yàlla bu jëlee mbindeef bu jëlee ci boppam sàkk defar am na ci lu mu namm ci loolu noonu ci diggante asamaan ak suuf lam ca namm nag du lenn lu dul reconnaissance am maanaam nekkub yàlla maam nekkam la bëgg a wane wante ndem jaam mënul feeñal nekkub yàlla wala mënul xam yàlla wala mënul gis yàlla ndere dafa am yoon bi nga xamante ne ji yàlla daf koo tracé loolu nag moo waral aadama rasulillahi di 124 000 prophètes yëpp maanaam dëgg jooju kenn yàlla googu lañ ñëwoon fii ci kaw suuf ngir leeral ko suñ nee dëgg yàlla nag mooy laa ilaha illallah loolu mooy tawxiid ndax jaam dundam gi yëpp su ko yëngatoo ba mu jeex te amul tawxiid xamul yàlla maanaam dundam googu jaam boobu pertement la koy jural kon ci yërmande yàlla su may mbokk moo tax yàlla wàcce ci ñun yonent yàlla wàcce ay ndaw yu ute ci ay barab muy 124 000 prophètes yi nga xamante ni ji tey ñoom ñoo wàcc ci daar duniyaa wante seen nekk ak seen wàcc ci kaw suuf dara waralu ko lu dul tàllal dëggu yàlla lu dul leeral jàmm ñi jëlee fi lëndëm wante saxal fi leer Yaxya wax na ko léegi ana lan mooy lëndëm mooy tey fi jamono toll xëccoo bari siis bari soxor bari iñaan bari liggéeyante naafeq fen wuruj maanaam fees àdduna wërgal këpp rawatina tey ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy woote woo ay jullit ay musulman ñu fonk wala ñuy pratiquer chariatul islam bi yëpp te wallahi jubóowuñu ñu ngi jëwante ñu ngi soxorante mag ak rakk jubóowuñu maanaam mbokk jubóowul soxna borom kër ñëpp kenn jubóowul lu ko waral mooy lëndëm googu mooy réere yàlla googu mooy yëg sa nekk ndax soo réeree yàlla rek su may mbokk da nga yëg sa nekk da ngay yaakaar ni yow yaa gën sa moroom bi ngay jàkkaar lool or que loolu noonu nekkut loolu amul ndax lan lëndëm gi nga ne muy bakkan bànneex ak duniyaa muy bakkan boobu nga xamante ni jii tey yàlla da koo mooñaale ak doomu aadama muy am lu muy bëgg wante di am lu muy bañ animosité nekk ci moom wante naka lay def ba faat loolu noonu ba nga xamante ni ji jukkoy boobu noonu tey ma wax ne diggante asamaan ak suuf yàlla dafa am ay mbir yu mu fi jëmmaal di ay mala di garab di ñanaaw di lépp loo xamante ni ji yow yaa ngi jàkkaar loolu noonu maanaam jikko yooyu noonu day gane ci doomu aadama te jikko boobu du jikko bi nga xamante ni ji moom la yàlla gërëm ndax jikko boobu jikkoy safara la di nga julli
du dañ ci yow di nga woor du mën a dañ ci yow di nga nat asaka du mën a dañ ci yow di nga aj makka wante jikko yooyu day des ci yow lëndëm googu nag su may mbokk moom lañ ñëw fii su may mbokk bi ñëw na di leen ko fàttali li waral sunu yonent alayhi salaam ca Makka wàcc ana lan la ko yàlla joxoon ana lan la woote woon ci ay mbokkam loolu mooy islaam mbokk bi ñëw na loolu mooy islaam wante tey dafa rafle dafa ràpp ci jamono jaam ñi ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi dem Makka ñu ngi def maanaam ku ne rek yaa ngi xool xeetu mbaax boo xamante ni yaa ngi koy jéem a def wante mënoo cay dëkk ndax lan da ngaa réeri islaam da ngaa amul islaam islaam nag mooy laa ilaha illa allahu islaam mooy nga xam yàlla islaam mooy nga gindeeku ci yàlla islaam mooy nga àgg ci yàlla moo tax yonent bu ñëwee jamono muy Muhammad ibn Abdallah ak Amina ci taarix ci alquran nee nañ am na 40 ans yàlla soog koy yónni am na ñeent fukki at yàlla soog koy yónni lu jiitu loolu nekkoon na ndaw am ndey am baay juddu nekk tout tànk di màgg jaar fu ndaw di jaar wante su may mbokk loolu moo tax bi mu amee 40 ans taxaw ne yàlla moo ma yónni ñu ne ko lan la yàlla yónni lan la yàlla jox lan la yàlla yónni mu ne yàlla moo ma jox benn baat bi nga xamante ne ji moom la joxoon yonent yëpp baat boobu lan la mu ne mooy laa ilaha illallah wante li jiitu loolu li tax mënuñu koy gëm mooy li ma wax xëy na jaar ci ndaw ba 40 ans wante amoon na jukko yu sell muy makaarimal axlaa lu ko waay dénk boo ñëwee na nga ko dénkee soog ko laajee noonu la koy joxee ba jaam ñi tuddee ko al amin maanaam yéeféer yi ñoo ko tuddee woon al amin ku jub kii ku wóor kii gëm giñ ko gëm ba wóolu ko mu taxaw ne est-ce que su may mbokk su ma ne leen woon ginnaaw montagne bii am na ay xare kat yu ñëw ngir songu Makka ngir xeex ak ñoom xeex ak yéen ba xam di ngeen ko gëm ñu ne ko aha kay al amin den ko gëm ndax yow yaay ki wóor yow yaay ki wóor kii yow musoo wax luy dañ mu ne nag yàlla moo ma yónni ci yéen ñu ne ko lan la yàlla yónni mu ne li ma yàlla yónni mooy baatu laa ilaha illallah muy tawxiid yàlla kenn la ndax da leen a fekk ñuy jaamu yàlla jaamu seeni yàlla teg seeni yàlla samp ko doon xërëm di ko jaamu te yàlla lenn la kon lañ ko joxoon mooy yonent bi lañ ko joxoon moom Muhammad loolu mooy yonent bi loolooy rasulillahi kon bi mu amee 40 ans sumay mbokk Muhammad ci la dégg Muhammad de rasulillahi wante lu jiitu loolu Muhammad ibn Abdallah ak Amina rek nga doon dégg kon lan moo waral ñu dem ba am 40 ans ñu ne ko Muhammad rasulillahi mooy ndaw yàlla la secret yàlla bi mu ngi ci moom
wante secret boobu neewul ne ci man rek la njëkk a wàcc nee na moom lañ joxoon Adama moom lañ joxoon Isa bi nga xamante ni moom moo dem moom mu ñëw. loolu mooy jaamu yàlla mooy secret baatu laa ilaha illallah mooy jaam bi day xam laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah yàlla moo ne kalaami anna huwa wa huwa anna laa ilaha illallah suma kaddu la may moom te moo di man wante baat boobu mooy baatu tawxiid baat boobu mooy takk sëy su may mbokk ma ne mooy tudd doom wante mooy gunge néew wante baat boobu Sëriñ Tuubaa nee na yamul rek ci ñu tudd ko wante dañ koy xam alxuraan dëggal ko ndax xataa rasulillahi ma ne dañ koo waajal gi ñu ko waajal moo waral 40 ans yooyu mu taxaw mat sëkk ne rasulillahi ndax laa ilaha illallah dañ koy xam soo demee si sourate Muhammad ay 19 yàlla mu ngi la koy wax faxlam annahu an laa ilaha illa allahu yow Muhammad xamal laa ilaha illa allah wastaghfiru nga jéggalu bi zambika say bàkkaar ñu jéggal la ko ndax mu ne yow yàlla ndax lii nii ci man rek la yem mu ne ko déedéet walal mu'minina walal mu'minaati war na jullit bu góor mu xam laa ilaha illallah wante war na jullit bu jigéen mu xam laa ilaha illallah lu tax mu ne loolu moom mooy texe loolu mooy àjjana mooy njëgub àjjana ma ne njëg loolu moom la Cheikhuna Cheikh Mouhamed Lamine Gueye di leeral fii wante moom la seen mbokk seen xarit seen dëkkandoo seen nijaay seen doom di woote fii ci Bignona muy secret boobu laa ilaha illallah ngëneel googu yonentu boobu noonu moo wàcc fii si moom ndax yonentu xam-xam la su may mbokk ñu dégloo ak xel te bañ a dégloo ak xool ñu waxtaan laayante biir ndax islam diine laayante biir la islam mooy jàmm islam du xeex du xëccoo du rayante du li ñuy defee nii tey ci jamono islam ma ne loolu mooy jàmm moom la Serigne Touba woote wante moom la Baye Laay woote woon moom la Limaamu Laay woote woon moom la Cheikh Ahmed Tidiane woote woon moom la teewoon fii El Hadj Malick woote muy laa ilaha illallah laa ilaha illallah moom la rasulillah yoroon kon woote ko Makka moo dàq xërëm yi réere gi ñu ko réere ak li mu nekk baatin moo waral ñu xoolee ko bëtu saayir te yàlla mbiru baatin la mbiru saayir bañ ko doon xoolee moo waral gëmuñu ko parce que bi mu ne yàllaa ma yónni ñu weddi ko mu ne rañaan naa dem asamaan juróom-ñaar ñu ne ko al amin nga ne yow rañaan nga dem asamaan juróom-ñaar jaar nga baytil maqdis te nga ne démb ci guddi maanaam yow rañaan nga benn guddi nga rañaan dem juróom-ñaari asamaan te suñu gileem yi buñ bëggee dem xama baytil maqdis dañ def ay weer pour àgg fa yow nga ne benn guddi yow Mouhamed nga ne yow benn guddi dem nga fa yow da ngaa dooj Mouhamed bu fekkee da ngaa bëgg alal nga wax ñu soo bëggee xaalis nga wax ñu jox la ko te nga bàyyi li ngay wax mu ne leen su ngeen jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor jël weer bi teg ko sama loxo càmmoon wallaahi du tax ma bàyyi li may wax ndax la muy wax loolu mooy xaq loolu mooy dëgg ndax loolu noonu lu muy jàkkaarloo la gindeeku la gannaaw biñ ko ibbi lee dañ ko ibbi ndax amaana mënuñu jaar ci roi yëpp wante liñ leen di fàttali rek mooy ngeen jox ñu seen dégg gi
xam ni xam yàlla moo fi war ca jaam. yonent bi Jibril fekk na ko ci xuntu bi ñu ne xar dënd bi wante dindi ci lan ñu ne lumbu tilim raxas ko loolu lan lay tekki ban dënd lañ xar bu doon saayir la kon dañ koy gëm ndax bu ibbee dënd bi dañ gis opéré bi wante loolu du saayir su may mbokk loolu baatin la loolu baatin la. kon laa ilaha illallah boobu noonu ma ne loolooy rasulillahi moom la Cheikh Omar Sané di woote fii ci Bignona ndem yemul ci tudd bi wante dañ koy xam moom la Serigne Touba wax. moom Serigne Touba sax nee na wuññal nan ma secret baatu laa ilaha illallah ak faaliyan siran ma soona laaw xubban wa laa ilaha illa allahu. kon su may mbokk islam mooy laa ilaha illallah képp ko amul laa ilaha illallah xamoo ko amoo islam te képp koo xamante ni ji àjjana ngay wër jàmm wallahi la si laa ilaha illallah alxuraan moo ne la laa ilaha illallah mooy kalimatul haq jox la loxo ngay mën a jëflante jox la dégg moo tax mu ne nit laa gën a fonk ci lu ma bind nit la yàlla gën a fonk ci lu mu bind yow yaay soxla ci xaalam bi suuf sax yow lay jaamu ndax suuf bi ko talalee pouvoiru suuf pouvoiram ak njëriñam mooy gàncax gi ñooy wane pouvoiram ñëw sax ci bëtt ay reen sarsarale génn wante lépp yàlla nit moo tax mu amal ko ñanaa yu ñëw tag ci kawam garab gi def lu ko neex wante loolu moom mooy ngëneelam fur yi ñax mi xar yi di lekk di ko jëriñoo fu muy mujjee ana xar moomu mala boobu ci kan nit kooku moo koy jëriñoo waat wante ban nit kan la gënal ban nit moo ko ci gënal boo xamante ni moom moo koy rendi tër ko fees ko lekk ko mu parce que loolu lay bëggee parce que dafa bëgg nekk ci humanité mat lay bëgg a taxaw wante yow mi ko xamul soo koy rey da lay móolu parce que da nga koy gën a wàcce da nga koy gën a suufal moo tax yàlla ne la bënn naa la ci gën gi rafet melo yaa ma gënal ci lépp lu ma bind ndax yaay jëriñoo lépp yow nit yaa koy jël jëriñoo ko kon yàlla bëgg na la ku la fonk la kon ci yërmandeem bëgg gim la bëgg defal la ngeen loog la def la teraanga la defal teraanga la defal yàlla teraanga lañ defal kon ci yërmandeem mu ne la dëppal dellu wàcc ci yow yonent pour nga xam ko mu ne la irji ila rabbiki dëppal nga dellu ci man wante booy dëpp dellu ci yàlla fan ngay jaar su may mbokk moo tax ma ne yërmande la Alaaji Malick wàcc Serigne Touba wàcc kulli xutbu wàcc ci kaw suuf ngir leeral yoonu yàlla muy leeral laa ilaha illallah ngir tàllal laa ilaha illallah ngir lan muccukaay bi foofu la ne kon da ngay dëpp dellu moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa ittaqu alayhi alwasilatu yow mi gëm te ragal mu ne da ngay uti wasila mooy lan kan mooy wasila mu ne mooy ki lay yóbbu ci yàlla ñii ne wasila bi mooy alquran dëgg la tawfeex wante waxuñu la alquran kitaab
ndax alxuraan boo yemee ci wasila yow yaa koy ibbi yaa koy liir yaa koy tëjaat wante wasila mooy ki lay ommat yóbbu la ci yàlla ki lay ommat yóbbu la ci yàlla nag day xam fan la yàlla ne day gis yàlla day àgg ci yàlla wante kooku moom moo nekkal yàlla ci kaw suuf kon yow mi gëm di julli yaa gëm yow mi gëm yaay woor yow mi gëm yaay natt asaka yow mi gëm yaay bëgg di saraxe yaay bëgg def lu baax mu ne la doyul dama nguti wasila bu la indi ci man yàlla ngir nga xam ma ndax soo ma xamul li ngay def yëpp day doon pertement mooy li ma wax du am tawxiit mooy da ngay def loolu yëpp benn mbir ngay def mu yàqal la ko mooy sa morom moo lay romb nga xeb ko wala li daloon loolu ci yàlla loot su ma juumul ci xaj ba noox ci xaj ba xaj bi romb ko mu ne xaj bii moo ñaaw xaj bii moo ñaaw yàlla tontu ko ci xaj bi ne ko yàllaa ma bind mu def ko ay jooy kon dafa delluwaat mooy maanaam yow mi pratique sharia boobu yëpp te amoo tawxiid amoo islam laa wax de te amoo ko maanaam sa jëf-jëf day niil ndax lan da ngay def ba yaakaar ni baax na lu ndaw ñëw yaakaar la ko mooy da ngay xeeb sa morom ndax ku xamul yàlla da ngay xeeb sa morom da ngay xeeb sa morom par la force gis nga mbir mii ndimbalu yàlla la jagle ndimbalu yàlla la yàlla lay dimbale rek xamal la boppam wante boo xamul yàlla wallaahi ci réer ngay nekk di nga jaamu yàlla wante di nga wéet tiit di nga wéet ragal man su ma dee fan laa jëm te da nga ko war a lijjanti fan laa jóge fan laa ne su ma dee fan laa jëm ñi dee anañu lépp a ngi fi ana ñi judoogul fuñ ne te yàlla amal na leen loolay baatin fu mu wàcc nag jaaxal réew parce que la ñuy wax du saayir wante baatin lay doon yàlla dañ koy xam yàlla dañ koy gis day rëy say nopp ndax lat ay fen yu yàgg yàlla nga joxoñ asamaan juróom-ñaar nga joxoñ asamaan ngay joxoñ ana yàlla nga joxoñ asamaan waaw mu ngi asamaan mais ban asamaan la yàlla ne fan la yàlla ne asamaawu baatu arab la asamaan olof mooy yàq ne asamaahu mooy lu kawe yàlla mooy lu kawe kon yàlla ngi fu kawe waaye lan moo gën a kawe doomu aadama ci kaw suuf lan moo gën a kawe doomu aadama danga la bàyyi moo tax mu ne yonent bi ne woo man arafa nafsahu faqat arafa rabba képp ku xam sa bopp da ngay xam sa borom ku baax sa borom xam sa bopp nag mooy ma ne nga xam sa cosaan sa jëmm jëpp mbindum yàlla la kon Babacar bi nga yaakaar ni noonu nga tuddoo Babacar ndax juddu nga am juróom-ñaari fan ci kër gi te kenn waxu la Ababacar ban tur la yàlla woowe bi ngay judd te tur boobu la lay woowe ëllëg tamit soo ko xamul doo texe tur boobu soo deewee Ababacar buñ la tegee ci jaag bi ma ne tur boobu fàddu na kenn dootul wax Ababacar néew bi la ñuy wax néew bi kon juróom-ñaari fan ci bis ci kër gi déggoo Ababacar ñu ne liir bi wante du liir bi leer bi la leer la lim indaale leer islam ñëpp ay loxoom xees pecc di ree rek toog ci mbégte xàmmeewul ndey xàmmeewul baay xàmmeewul mag xàmmeewul rakk xàmmeewul golo xàmmeewul muus xàmmeewul jaan xamul lu koy lor xamul xaalis xamul dara moo tax ñu ne islam la judduwaale moom de xolam bi dafa set ndax ndey ji ko jur sax xàmmeegu ko baay ji ko jur xàmmeegu ko xàmmeegul ku soxor ak ku baax ak ku iñaan kon ñu ne islam la am bu deewee ci jam moment boobu dellu kenn du ko sang ndax dañ ne dafa set dañ koy jébbal ne delluwaat na ci yàlla lu tax te julliwul su may mbokk liir bi julliwul liir bi woorul
liir bu demul Makka liir bu joxewul asaka lan moo ko yóbbu àjjana lan moo ko delloo ci àjjana mooy xol bu set loolu la ñuy waxtaanee mooy islam liir bi islam la amee wante ci kaw mu màgg ab diir aayoo nen ne maay sa yaay aayoo nen ne diw mooy sa baay kii sa mag la kii sa rakk la e moytul kii dalaa bañ kii daa siis bul dem kër gële bul dem fii moom xamul woon loolu soo ko dóoree mu jooy nga ñëwaat jël ko sax mu nangul la ndax xàmmewul loolu lu xàmmewul lu koy lor moom yàlla rek lay gis nga dóor ko jëlaat ko day teew day ñëw wante ab diir muy ñuul xeesaay bay dem parce que xàmmee bokkaale dugg sa baay sa yaay muus bi dalaa bañ bëggu la kii mooy ku baax bokkaale commencé ngaa jëlaat sa xol bi dugal ci leneen yàlla ngay génn yow yàlla rek nga doon gis yàlla rek nga doon gis léegi nag bokkaale nga ndey ak ñëw na baay dugg na yaay dugg na rekk dugg na àdduna dugg na mu ngi commencé dugg yàllaa ngi génn wante ci yërmandeem du la bàyyi su may mbokk yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem du la bàyyi te defal na la teraanga loolu yëpp ngay ànd ak moom patoo laggi woo dara jotu la weddi ko taxul mu nangu ci dara ci li loolu mu la defal nga weddi ko taxul ci instant boobu mu nangu ci dara ngay noyyi muy dem ak a dikk yow la ngay noyyi am ñu si fu muy dem wante mu jël li gën a sell moom branché la ko yow nga koy noyyi kon ñu dem tuut nga réer bokkaale dab la mag nekk ci mu ne la dëppaatal dellu ci yàlla moo war a mu ne dëppaatal dellu da ngaa fàtte mooy dañoo fàtte moo tax danaan al insaan fàttekat yi kon yàlla xamoon nañ ko gisoon nañ ko àggoon nañ ci moom wante dañoo fàtte fàtte guñ fàtte mooy lan ci lëndëm lañ wàcc àdduna lëndëm la kon da ngay départ nga dellu ci yàlla moo tax kon mu ne la irji ila rabbika dëppal nga dellu ci man ngir nga fàttali ko ngir nga xam ma fàttali leen kon yént bi daa ñëw di fàttali yàlla Sëriñ Tuubaa noonu Alaaji Malik noonu kon loolu Cheikh Omar Sané ñëw di fàttali ñu baaxal ko nag mu nekk loo xamante ne ji ndimbalu yàlla ak baaxu yàlla jaarale ko ci darajey Seexuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye caalale googu jaar ba ci Cheikh Moussa Cissé njambe daaru dem ba ci Serigne Touba kooku mooy Cheikh Moussa Cissé mu ne jaamu yàlla laa ilaha illallah liggéey mbay Serigne Bamba moomu ci doy lu tax ñu ne si bu ne Serigne mooy ki nga xamante ne ji day jàpp sa loxo ba ne la yàllaa ngi nii mooy si ki nga xamante ne ji du la xamal boppam ndax dangaa ñëw ne aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina yow murit yow loolu nga wax dangaa dem si sëriñ ne ko maa ngi jébbal yàlla suma bopp di jokk ci yow ngir nga yeggale ma ci yàlla te yàlla rek tax loolu mooy jébbalu wante du jébbal naa la suma bopp adduna ak alaxira déedéet da ngay jokk ci nitu yàlla moom dafa jokk ñu jokkalante ba jokk gi jot moo tax ñu ne borom xam-xam yi ñoo fi wuti yonentu yi naka yonentu nag xam-xam la yonentu leer la mën a leer googu laa la moo nekkoon ci liir bi ñu ne ko leer mu gis loolu jàkkaarloo loolu dem ba lëndëm dugg muy àdduna moo waral xiiroo bi ŋaayoo bi soxorante bi siis bi damaa war a juddu damaa war a tekki xoolal sa nawle bii ci dëkk bi juddu na tabax na étage
jox na oto yóbbu na yaay Makka léegi sax nekkatul sax te yaa rek tax dem Makka sax ndax nekkatu ko jaamuñu yàlla te yaa rek tax amuñu yërmande ci jaam ñi soxor dugg leen yërëmuñu jaam ñi lu tax réere yàlla moo waral dëkk bi metti moo tax Cheikh Moussa ne su ma jaam ñëpp nanguloon ma def suuf si muy mburaake mooy jàmm mooy am peace and love loolay islam mooy jàmm li nga yéene sa bopp da nga koy yéene sa morom wante yow mënoo ñàkk loolu noonu yëpp nga ne da ngay jaamu yàlla yàlla soxlawul bëggul ñàkk islam ñàkk xam yàlla ñàkk a dellu ci yàlla moo waral dëkk bi ni mel nii àdduna wërngal këpp mel ni mel ndax lan pourriture doo bëgg sa morom am oto yow doo ko am doo bëgg sa morom tabax kër yow doo ko tabax léegi nag da ngay gis sa bopp soxor da lay dugg jukoy safara la iñaan dafay dugg jukoy safara la rëy da lay dugg jukoy safara la léegi la moo lay muccal ci loolu mooy da ngay dem niñ defaloon Seydina Muhammad xar dënn ba raxas ko dindi lumb ba lu tilim loolu mooy bokkaale boobu loolu noonu yëpp nga ibbi dugal sa xol te mënul fees sa xol bi bu dee kër boo ci amee benn ñaar ñetti at nga bëgg beneen bu dee soxna nga takk benn bëggaat beneen bu dee oto boo ko dawalee weer mu doyal nga bëggaat beneen loo am du doy borom milliards yi xoolal Sénégal ñaata milliardaire nga fiy dégg ci lan la ñuy nekk ñaata sàcc katu milliards nga fiy dégg ñiy sàcc di gën a sàcc lu tax réere yàlla xool place yàlla bu fa génnee dafay def kamb goo xamante ni ji lépp loo fa dugal du fees yàlla rek moo mën a fees xol nga am tawféex ma ne yàlla ci foofu ngay amee tawféex wante bu dul yàlla su nekkul si yow ci fitna ngay daw soo amee alal du tax nga amee jàmm da ngay gis ku am alal moo la gën a nekk ci fitna day ragal parce que alal ji kon nañ dellu ci yàlla sumay mbokki bi ñoo na yàlla nañ ciy àgg yàlla nañ koy xam yàlla nañ koy gis sëriñ boo topp te wanu la yàlla wallahi la si laa ilaha illa huwa sa seexu seytaane la sëriñ Tuubaa moom moo ko wax mu ne sëriñ yàlla lañ koy toppee day xam loo xamul gis loo gisul yëg loo yëgul nga ñëw ci moom mu def loolu noonu ci yow kookoy sëriñ wante du ndey du askan lañ koy toppee du sant bi sëriñ kenn du ko toppee sant ndax du yàgg ba nga sant bi bu dee askan du yàgg ba nga bokk ci askan ba bu dee xewal yi du yàgg ba nga donn ko kon lan nga toppee sëriñ su may mbokk est-ce que jaam ñi xam nañ lan mooy sëriñ lan moo dox ci diggante taalibe ak sëriñ est-ce que jaam ñi yeewu nañ ci loolu est-ce que xam nañ ko est-ce que xam nañ lan moo leen yóbbu ci sëriñ wante sëriñ ci tamit est-ce que xam nañ lan la moo tax taalibe yi ñëw ci ñoom ma ne sëriñ du ndono sëriñ du ndono xam-xam la Cheikh Omar Sané mii nekk fii ci hôpital bi médecin fii ma ne tout tànkam bu màggee du tax mu dem toog ci foofu fa baayam toogoon bu bëggee nekk médecin day dem jàngi ko du sama papa médecin la su ma juddoo médecin laay doon sama papa sëriñ la ma juddu nekk sëriñ loolu nag moo am Sénégal wante léegi lëndëm gi nekk fii te saafara bi mu ngi fii te sëriñ si seen rôle mooy loolu mooy jëlee jàmm ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer wante léegi ñaata sëriñ ñoo nekk Sénégal li tax ñaawteef bari li tax xeex bari nga doon murit ma doon murit ñu jàkkaarloo saagante dóorante
xanaa yow ab murit wala cosaanu murit wala la waral murit xanaa nekkul ci yow wala dangeen koo réere wala koo xamul bu dee tiijaan noonu bu dee laay noonu te ñoom ñoo nekk Sénégal su may mbokk te ñun ñooy xeex léegi duñ posé question ba xam amul lu ñu manqué sëriñ su jébbalu jox leen seen bopp est-ce que li war a def ci taalibe yi ñu ngi koy def ci taalibe yi wala taalibe yi ñoo laajul li ñu war a laaj kon Seere Faal exemple la ci loolu ci yoonu murit Seere Faal exemple la ci moom de ñu ne jàngoon na ba jeexal téere yi xëy jàng alxuraan mokkal ko am lu ko ci jaaxal ndax lépp lu mu jàng Seere Faal bu génnee daj jëmm samsu ñu ne ko mooy asamaan mu xam ni samsu de mooy jant wante jant de xajul ci téere bi tur bi moo fa nekk turu jant moo nekk ci kaamil bi mu génn tëj kaamil bi génn ne mais lan mooy jant lan mooy samsu ñu ne ko samsu mooy jant mu ne ana jant ñu ne ko jant moo nekk nii mu ne ah lii mooy jant kon xàmmee naa jant mooy teg na ci bëtam xàmmee na ko ardi mooy suuf wante suuf ku ne xam ne turam moo nekk ci kaamil bi wante suuf xajul ci téere mu ne mu génn ne lan mooy suuf lan mooy ardi ñu ne ko mooy suuf ñu ne la mooy suuf mu ne mooy suuf mooy lii mu ne kon xàmmee naa suuf di ko def weer biddéew lépp nit a naasa nit mu ngi ci téere bi génn luy nit ñu ne ko mooy yow mooy nit li ko jaaxal nag ba tax mu tëj téere yi mooy allahu mooy kan yàlla mu génn ne ana allahu ñu ne kenn di ko gis mu ne déedéet kon moom am na lu ko dese am na lu mu xamul mu tëj téere yi Seere Faal ñu ne boobu la tëj téere yi jóg wëri yàlla ndax mënul jàng lépp loo xamante ne ji mu ngi ci diggante asamaan ak suuf su génnee xool gis te yàlla ëpp asamaan ëpp suuf ëpp nit su génnee mënul gis yàlla jooju te yàlla jooju moom mu ngi fi nekk yàlla jooju dafa nekk ne la suma leer moo gën a leer leeru jant bi man yàlla sama leer moo gën a leer leeru jant bi allahu nuuru samaawaati wa maa fil ardi suma leer moo nekk diggante asamaan ak diggante suuf diggante asamaan ak suuf leeru yàlla moom moo ci ne wala sabax lillahi man fi samaawaati wa maa fil ardi lépp nekk diggante asamaan ak suuf day sabbal yàlla wante ban bët moo koy gis ban bët moo waral mu tëj ko moo tax mooy wax wasila bi day dellu si waat delluwaat ci yàlla day dellu si waat mu tëj nix ma di ko wër ñu ne wër na ko ci juróom-ñaari sëriñ wante sëriñ bu mu ñëw rek danaan tànk yàlla topp ku àgg ci yàlla te mun maa àggal ci yàlla laay wër su la laajee ibbi téere bi comme ni mu ko defee ibbi côté bi laaj la ci doo tontu mi bi waat ñu xuus xaaju suuf laaj la doo tontu mu ne ki may seet du yow mbër mi may seet du yow moo waral ñu ne la Baay Faal ne la Seere Faal da ko doon wër ci làmb yi bu làmbee jàppee daan yanu ba ca kaw wëndeel côté bii dóor ci suuf ne ki may seet du ko ñuy daan wante boobu ban làmb la loolu xam-xam la làmb jooju mooy day indi téere laaj la ci ñu xuus côté bii mu laaj la doo tontu ñu xuus côté bii mu laaj la doo tontu mu ne ku may seet luñ ko laaj da ko war a tontu mu jéggi la xooli sa morom ba dajeeg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci gàttal ne ko dama topp tànk yàlla ba mu egg sa kër gii tànk bi réer ma
wan ma yàlla wala nga di moom wala soo ko xamul nga jóg ñu wëri ko ndax yow sax war na la xoolal fu la googu mais est-ce que taalibe yi tey ñoo koy laaj ñu ngi laaj loolu te Serigne Serap Fall mooy exemple ci yoonu murit mooy baabul muridina wante ndax jaam mën naa dugg ci kër wala dugg ci dëkk te jaarul ci yoon bi wante mën ngaa dugg ci néeg te jaaroo ci bunt bi est-ce que mën naa ne